كما àddina baa ngi kër kër yi ma ne Sénégal gi dafa mel ni benn région la rek ci àddina yi matu ko sax waaye su fekkee ne xalifa Cheikh Ibrahim Cheikh Mahamadou Mahi ma ngay toj àddina ba dem d'accord di fa yëngal boo xam ne ak mbooloo boo xam ne depuis ñaar fukki at rek nangam ñi ngi xeex ci weeru koor wi rek ñeent fukki nit ñeenti téeméeri nit lañu rey ci weeru koor mu ñëw taxaw ñëpp teg seen gànnaay ne ko bàyyi nañ xeex loo wax rek ma ne kooku su fekkee ne ay doomam ay toppam ay saxaabam ñooy def loolu ci ku nekk ñun jaruñu ñuy wax ci médias yi wala ñuy wax ci kii wala gouvernement bi mënu sax chef de canton ci àddina bi ci li bàyyi ko kon nag ñun kenn mënuñu tudde waaye ñun yaa àgg nañ fay calor yoon wax la amuñ kenn lu ma yàlla yaakaaruñ kenn lu ma yàlla yàlla ñoo ko dara kon nag ñi ngi jaayantee ne lañ nekkoon ci lañ nekk ñi tudd ñëpp ba pire lañ xam ne sax bàyyi am na ay ñu ko topp Nigeria waaye du Nigeria ak ceeb tuuti addina bi yëpp la moom turam wi rek day na tegtal inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi haniifan wa lam yakun mina al-mushrikiina shaakiran li an'amihi wa hadaahu ila siraatin mustaqiim mu ne Ibrahima nation la mooy bi nekk kon Sénégal gi benn région rek la wala benn état wala benn dëkk rek la suñu tudd ko xam addina yëpp a ngi tudd li bàyyi def dafa doy ñu toog rek dafay te duñ def dara te moom ay bàyyi nag dafa bàyyi kon nag ñu ngi sant yàlla ci loolu maa ngi wax net li fekk am bee passé mais daa amoon délégation boo xam ne fukki nit ak juróom la ñoon ñu dem bañ demee asar ni ñu moo ñu may gouvernement yi moo ñu may bourse ñu tànnal ko kër sëriñ si daan joxal ku ne ñaar ma ànd man ak Cheikh Mouhamadou Mamoun bàyyi na ñun ñett la ñoo xam ne mënuñoo tàggoo mu wax leen ku ñu ne ko ñaar la mu jox alaaj Abdoulaye mu jiitu yóbbu imam ko ñu leen fekk ko boobu bañ demee foofa njëkkee wax yi ñu doon wax yëpp waxi kese rek dara ñu dem fekk benn awsa boo xam ne waa Gànnaar la ñu ngi tudd Abdourazak Tahe moom moo dégg ne ñëw nañ mu daal di ñëw ba mu ñëwee jooy ba xolam sedd mu daal di dellu ca Mouhamed Tawfiq Wade ki nga xam ne moom mooy conseil supérieur bu médecine à les choses islamiques mu ne ko sa njaboot mu ne ko sa fukki bourse yi juróom yi nga am naa leen kii Cheikh Ibrahima Niass ay ñetti doomam ñëw nañ bi daal di ñu dem ci ambassade bi ñu demee ambassade bi ne su fekkee ne mbooloo la ñu dem ñu jox ci ñetti rek ñoom dañu am problème bi daal di ne ko ñëpp doomu bàyyi ñun sax yëguñ loolu ba gannaaw ñaari at ba bàyyi ñëwee Qahira kooku ñëw di ko boole fukki bourse juróom yi ñu leen di joxoon jël nañ ko yëpp ndax ñett rek lañ ci jox sañu bopp yi jël ci ñoom dafa jël taw bi ko wante ne ko ndax loolu noonu la demee mu ne ko nee demeewul noonu mu ne ko man te Sénégal sax bàyyi rek la ñuy tuddee kenn ku ne am nga bàyyi waaye suñu bàyyi sax ñëpp seen xam nañ Cheikh Ibrahima Niass mu ne ko ñoom ñëpp sama doom lañ ñu ne kon bàyyi leen leen bourse ñu bàyyi leen ko ñu jàng ñu am seen licence ñëw ba xam ne jëg sax ci bàyyi lañ ko jëlee kooku mooy Mawlana Cheikh Ibrahima parce que ñu wax yëngul bàyyi ju yërmande bàyyi ju yërmande koo xam ne ak yërmande ci arab noonu lay firi abul raxiim ba pare nag di ko Alxuraan waxee lépp loo xam ne ñii joxoñ waroon nañ koy joxoñ noonu lañ ko yónni Yàlla Ibrahima turu dóoram ba yàlla xam na ko ne leen inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan moom nation la du kenn du benn nation walam yakun minal mushrikiina mës na bokkaale yàlla shaakiran li an'amihi moom ku doylu la ci wërsëg wi ko wërsëgal moo tax Sénégal si booloo lu ñuy wàññi wa hadaahu ila siraatil mustaqiim loolu mooy mboolem mooy dayu càkkutéef doomu aadama julli bu nekk bët bu set dana doon juróomi julli yi am na fukki rakka ak juróom-ñaar yooyu Fatiha boo ci jàngee Fatiha làkk bu ne soo jàngee Fatiha te jàngoo saa sax julli gi mat waaye soo bàyyee Fatiha bi soo jàngee Alxuraan yëpp julli gi mat te Fatiha bi cër bii nga xam ne ci moom la ci doomu aadama am
mooy ihdina siraatal mustaqim yàlla nag ne mooy hadaahu ila siraatal mustaqim kon lii dañ koy wax ñun xulóowuñ de niñ xulóowuñ fuñ dem bàyyi la kaw gi bàyyi la asmaan ku mu nekk bàyyi la ku mu naqee bàyyi waaye nag dañ koy wax ngir sant yàlla dañ koy wax ne ngir ñun namuñ dara li nit ñi wax kon nag nañ góorgóorlu soo xamee li nga xam valeur yi li nga am da nga ko téye boo xam ne doo ko wéccee ak leneen soo teewoon billet 10 000 ak billet 1000 francs jox ko bële ak 30 la mën naa am sax soo ko tànnalee 1000 francs yi lay jël waaye tey soo ko joxee yaay ji wala bàyyi xam ne bi muy jël ñun nag ñun ñooy loolu kon nag ñu ngi sant yàlla ci daje bii di sant yàlla ci daayira bii ak ñi nga xam ne ñoom lañ invité ak tànn ñu ci daje nga xam ne kenn ku nekk umma ngay présenté nation ngay présenté ngeen ñëw daje fii ci daje sant yàlla ci weeru xaj ma ne maa ngi leen di dokkee du ne ku ko bëgg am ko ku ko bëgg am samedi bi ñu ngi fee dell ak ay xew ñii ngi njëkkalante maa taw bee ñëw ñii ngi njëkkalante leneen waaye nag daje ku daje bu mel ni boo xam ne tagg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax a jóg kon ñu ëppale nañ raw nañ la ba pare ñun nag suñu waxee ay Mawlana Cheikh Ibrahima Niass Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane sang yi mu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayyidul awwalina wal axirin ay tur la yoo xam ne dañ koy wax di ko bànneexoo rek waaye asmaa'un lam tazidu ma'rifatan wa innamaa lazatun zakarnaahaa ay tur la yoo xam ne dañ koy bànneexoo rek waaye bis boo xamee ne bàyyi mu ne bis boo demee ba ëbët ësët jàll ci mu ne ndaw wéetaay wu ne bis bu demee ba yàlla ba nga jël kéew kenn ku ne daf lay jàlloo ku xamut ki la bind nga xam ne am na ko am doole koo xamee moo la bind kooka soo xamul ne moo la bind moom nga xam ne sa baay moom moo la jur dañ jëloo sa baay ca baayam ñu delloo kooku ca baayam ba mu dem ci Adama ñu delloo Adama ci Adama ca la nga xam ne moom mooy nuuru awwalul wujudan wa huwa aslul usuli wal anbiya yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp su wuree dañ koy tuddee pour kañ ko wala pour bànneexu ko pour am ngërëmaaneel pour tasaare ko wax ji soo ko waxee ñi ko dégg dëgg muñ ko sax dañ ci yëriñu ndax xam nañ ne sën nga yoon ñu may ñi ko wéy ko yonent yàlla Muhammad moom rek la yàlla wax ne ko su taxutoon a yóbbu moom bind moom rek la wax ne laa jël lu la neex ma jox la kooku nag boo fi nekkoon te du fi jógee moo tax Baye di wax ne nuuruhu awwalul wujudan wa huwa aslul usuli wal anjaal dara nekk loolu yàlla rek a fi nekkoon muy wéetaayu ma fekk te jël yi booba yàlla feeñee amul seede ndax kenn gis ko keneen ku may gis nekkul ndax moom rek moo fi nekkoon bu ne kuntu kanzan lam uraf fa ahbabtu an urafa xalaqtu xalqan wa bihi yaarifuuni damaa newoon am lam boo xam ne xamuñ ma bëgg ñu xam moo tax ma defar nit ñi pour ñu xam ma ndax ñeneen xam sooy defar dara nag dafay am matière première boo koy defaree boobu dara